contrainte par corps boobu di 25 millions yooyee dafay delluwaat li nga xamante ni moom moo di kaso est-ce que bañ a delluwaat kaso moo tax Barthélémy Dias versé somme bi mais polémique bi ci am ñu baaxee ngi naan pourquoi M Dias joxe xaalis bi la moo tax sëram joxe xaalis bi est-ce que nekkoon Barthélémy moo joxe xaalis bi au nom de ki nga xamante ne moo di sa sœur ki koy daal di xamle donc moo di Pape Konaré chargé de com Barthélémy Dias moom moo daal di def li nga xamante ne moom moo di bilee bataaxal démb peut-être que nee na ñoom bugguñu ku laal seen mère parce que démb ndawi Barthélémy Dias ñu ngi woon ci siège yu taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall nee nañ du ñu nangu ku laal seen mère bu leen jaralee neen dinañ ubbi cagnotte pour fay li nga xamante ne mooy famille Feu Ndiaga Diouf ñoom le temps que ñu naan dañu ubbi cagnotte ak biñ ci paree ñu ne versé nañ li nga xamante ni moom moo di somme bi l'avocat de Barthélémy Dias fësal li nga xamante ni moom moo di bataaxal bi mu nekk loo xamante ne aussi jaaxal na ñëpp si rap moom moo di ci yilee lettre nag mu mel ni rek convocation yi nga xam ne rek moom Barthélémy Dias nag daal dina koy jot donc régie bu ñu ko mënee may léegi rek ñu ñëw faram-fàccee ko parce que lu ñuy wax rek dañ ciy bëgg preuve ndaxte xibaar lañ wax ba tax na sax xibaar bu ñuy war a joxe rek day doon lu avéré day nekk lu leer loo xamante ne tey képp ku nekk au fin fo Sénégal képp ku ñuy teewlu saa su nekk rek nga naan lii kat wóor na wala sax leer na ba tax na rek lu ci mën ci am rek jamono gi nag Barthélémy Dias nag mi ngi ci guddi yu bët setagul ba tax na rek coow daal dina koy topp voilà mu ngi noonu moom Barthélémy Dias donc mu ngi noonu lettre bi nga xam ne rek préfet du département nag moo ko daal di xamle nag lettre boobu mi ngi ci numéro 3925 fait à Dakar le 11 décembre alors 2024 lañ ko def fi nga xam ne moom moo di ci diwaanu Dakar objet bi nag lenn la donc demande de démissionner de votre mandat de conseil municipal mu di foofee nga xam ne rek fa lañ ko daal di fal mu di maire de la ville de Dakar rek mu daal di joxe yile leng yi référence article L29 L30 donc ci yile référence L30 L29 ak L277 du code électoral naka lettre du 10 décembre ñeneen ñetti article yooyu noonu ñetti L yooyu day permettre Barthélémy Dias sax ñu daal di koy radier carrément de ses fonctions waaye aussi tamit mënatul nekk li nga xamante ne rek moom moo di mairie boobee nga xam ne rek moom moo di bu Ndakaaru nga xam ne nekk na ko depuis 2022 monsieur par lettre rappelée du dernière référence j'ai été saisi par monsieur Bayna Gueye mi nga xam ne rek moom ndaw la nekk foofee nga xamante ne ci diwaanu Sacré-Cœur Mermoz nag moom amoon coow ak Barthélémy Dias ba dem ci kaso gannaaw nag moom Bayna Gueye dafa dugal ab recours nag ci ngir Barthélémy Dias daal di démissionné ci li nga xamante ne mooy poste mairie boobee nag moom Bayna Gueye ba mu demee nag daa mel ne mujjee naa am dëgg ci kaw Barthélémy Dias électeurs inscrits sur les listes électorales de la commune Sacré-Cœur Mermoz aux fins de prononcer votre démission de la ville de Dakar en votre qualité de conseiller municipal pour cause d'inéligibilité suite à votre condamnation par précision numéro 219 du 16 février 2017 du tribunal de grande instance hors classe de Dakar, confirmé par arrêt numéro 535 du 21 septembre 2022, la Cour d'appel de Dakar et dont le pouvoir a été rejeté par la Cour suprême par arrêt numéro 76 du 22 décembre 2023. Non lañ ko daal di bindalee moom Barthélémy Dias. En conséquence, formellement aux dispositions des articles du Code électoral portés en première référence, je vous déclare démissionner de votre mandat du conseil municipal de la ville de Dakar à compter de la date de notification de la présente. Je vous prie d'agréger monsieur l'expérience de ma proche considération moom le préfet moo daal di bind lii moo nekk noonu ngeen jàkkaarloo si écran bi donc Mamadou Lamine Ngom moom préfet bi moo ko daal di bind monsieur Barthélémy Toye Dias bind li nga xamante ne rek moom moo di adresse am ca diwaanu foofee nga xamante ne moom moo di maire mu Sacré-Cœur te li ci di koy gën a fësal moo di def ko ne référence article 29 article 30 ak article L277 yi nga xam ne day wax ni Barthélémy Dias képp ku ñu condamné donc il est inéligible mënatul nekk li nga xamante ne moom moo di ca boppu mairie ba fii ak 2027 mu nekk nag polémique boo xamante ne rek est-ce que nekkul Barthélémy Dias lii la fas yéenee tontu ci kanam ba tax na ak lu ci mënti am moom Barthélémy Toye Dias ngeen koy gis noonu en image benn boobee nga xamante ne mooy lettre de démission boobee nga xamante ne Bayna Gueye topp na ko ci ba mu sës beneen bi nag moom moo di procès verbal bi nga xamante ne rek moo waral coow li démb bi ñu naan Barthélémy Dias convoqué nañ ko ñi naan convoqué wuñ ko ñi naan ana Barthélémy Dias lu waral convocation googee gépp nag notification lañ ko daal di wax et remise d'acte noonu lañ ko daal di dippee donc l'an 2024 et le 3e mois de décembre donc mu mel ni rek ki nga xamante ne rek moom moo di
Ismaïla Goudiaby commissaire de police foofee nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine bu Ndakaaru en ce moment ak Madiambal Diagne moom ma nga fa donc ñu daal di bind article beeg détails yi nga xamante ne rek mi ngi ci aimant monsieur le préfet de département de Dakar donc portant notification de démission de Barthélémy Toye Dias de son mandat de conseiller municipal de la ville de Dakar yemul ci loolu mu ne ko vu le bordereau d'envoi numéro 1453 donc ñu daal di ko ciy defal yi les article 11 décembre 2024 adressé à monsieur le commissaire central de Dakar notification à l'intéressé et enregistré sous le numéro 29 tel 11 décembre yemul ci loolu ba tey nee na ko certifiant avoir notifié remis à monsieur Barthélémy Toye Dias né le 23 tel à Dakar fils de Jean-Paul Dias Lucien donc ak turu yaayam et tout administratif de société domicile foofee nga xamante ne mooy ca Sicap Baobab daal dinañ koy jox li nga xamante ne moom moo di lettre bi nga xamante ne rek notification bi nga xamante ne ñëpp ñi ngi ko doon laajte bu ngeen teewloo ñu daal di koy ñëw la lettre subvisée portant notification de sa démission de son mandat de conseiller municipal de la ville de Dakar notification bi nga xamante ne démb ba léegi ñi ngi naan Barthélémy Dias lan moo tax ñu notifié ko lan moo tax ñu convoqué ko nee nañ dara waralu ko lu dul Barthélémy Dias jël ay bagaasam jël ay lengem daal di démissionné ci li nga xamante ne moom moo di poste boobee nga xamante ne rek moom moo di ca conseil municipal de la ville de Dakar en fait de quoi nous avons dressé le présent qu'il signe avec nous pour être transmis à monsieur le préfet de Dakar Barthélémy Dias signé na le commissaire de police signé na mu mel ne procès verbal bi nag le Barthélémy Dias fas yéene wuttu li nga xamante ne rek moom moo di li ni mel ba tax na moom Barthélémy Dias convocation bi jot na ko waaye bi message bi tamit jot na ko ba moom Barthélémy Dias signature am ñi ngi koy gis fi nga xamante ne rek moom ngeen di gis noonu en image fi ñu def signature Barthélémy Dias turam signé nañ ko policier bi nga xamante ne rek moo fa nekkoon itam mbir mi daal dinay leer tey moom Barthélémy Dias lan la fas yéene jàkkaarloog askanu Sénégal ci li nga xamante ne moom moo jëm ci li ni mel ci gannaaw bi nga xamante ne rek contrainte par corps bi joxe na 25 millions de francs CFA à la famille Feu Ndiaga Diouf Barthélémy Dias inéligibilité selon l'article L29 L30 ak L277 da koy permettre moom Barthélémy Dias ñu radier ko carrément ci li nga xamante ne mooy conseil municipal de la ville de Dakar foofee nga xamante ne rek moom moo di ca bopp ba parce que kat nee nañ képp koo xamante ne sax tey dañ la sax condamné mënoo bokk ci li nga xamante ne mooy ca pencum ndaw réew ñu di assemblée nationale mënoo jiite gox fekk li nga xamante ne rek date bi jeexul te date bi kañ la fas yéene jeex mu di 2027 looloo dal ki nga xamante ne moo di Thierno Alice bi nga xamante ne récemment moom moo daal di uttu ki nga xamante ne moom moo di Abbas Fall foofee nga xamante ne mooy ca pencum ndaw réew ñu il a été condamné en 2022 pour abus de confiance dafay daal di toog ba 2027 pour am li nga xamante ne rek moom moo di l'éligibilité bokkaat ci pencum ndaw réew ñu wala ca beneen poste Barthélémy Dias tey lan moo di ëllëgëm ci politique itam bu leen neexee mën ngeen dugg ngeen joxe ci seen xalaat seen point de vue au 77 561 55 46 77 561 55 46 ndax Barthélémy Dias dafay daal di ñàkk li ni mel donc Iboulaye Niang maa ngi lay jaajëfal merci beaucoup Iboulaye jërëjëf am nañ contentement saa su ne internet yi nee naa leen yéen dee leen bëgg rek ndaxte heure bu ngeen di bëgg ñu ciy nekk ki nga xamante ne donc mooy préfet bi voilà donc bu leerul rek ñu leeralaat ko yéen ñi nga xamante ne yéenay soog a dugg yónnee nañ Barthélémy Dias message yi gis ngeen noonu ni ko sama régie bi defaree macha allah moom Barthélémy Toye Dias gis ngeen ko noonu jot na li nga xamante ne alors moom moo di lettre préfet bi jot na li nga xamante ne moom moo di notification bi nga xamante ne démb ba léegi askanu Sénégal ñëpp nee nañ Barthélémy Dias lan lañ ko wooyee ba sax am ñu naan Ousmane Sonko lam du Ousmane Sonko coow loolee lépp nag ñaari message yi nga xamante ne rek adressé nañ ko Barthélémy Dias mu ngi noonu mu di procès verbal bi ak ki nga xamante ne mooy le préfet de Dakar bi nga xamante ne daf koy wax pour mu démissionner immédiatement waaye ñu xamal ne Barth mën na dugal li nga xamante ne mooy recours en espace de 10 jours donc est-ce que
que nekkul ni bu jotee lettre bi en l'instant même lay daal di def li nga xamante ne mooy recours mais n'oublions pas que à 16h il fera face à la presse moom Barthélémy Dias ci li nga xamante ne rek moom tey moom la ndombal tànk yi nga xamante ne tekkil nañ ko pour le moment en grosso modo mën nañ téye ne ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias amatul inéligibilité amatul poste ci li nga xamante ne mooy langum politique rawatina ci régime actuel bi nga xamante ne en espace de 8 mois ils ont obtenu à faire écraser beaucoup de choses dans ce pays wala sax ils ont obligé wala sax am nañ opportunité éliminer ñu bari ci li nga xamante ne mooy politique bi lan moo doxul jubal jubbanti bi la ndax dañoo fas yéene redresser li nga xamante ne jaarut yoon ndax loolee nga xamante ne ci redressement bi ci jubal jubbanti boobu naam ci jubbanti bi plutôt ci assemblée nationale la commencé démission de poste El Malick Ndiaye ñoo nekk président de l'assemblée nationale Abbas Fall ñu fal ko li nga xamante ne mooy au ministère du travail mu démissionné jox ki nga xamante ne mooy Thierno Alain Sy dugg en espace de quelques heures ñu xamante ne il a été condamné en 2022 pour abus de confiance itam ñu daal di ko ci retiré waat xam naa ne du ñàkk prochaine bi nga xamante ne rek assemblée dina amaat ki nga xamante ne moom moo di Thierno Alain Sy dinañ xamaat kan moo koy uttuwaat waaye ci gàttal ci olof rek ci kàllaa may koccu ñu fas yéene leen wax rek képp koo xamante ne dañ la condamné woon jàpp 2020 wala jàpp 2021 wala jàpp 2022 jëm bu matul juróomi at ndaxte ñu nekk assemblée nationale seen mandat juróomi at la tey ku ci mel ni maire buy falu juróomi at la njiitu réew juróomi at la loolee yëpp nag au suffrage universel képp kuñ ci fa rek nga xam ne dañ la condamné woon ci sa ginnaaw c'est-à-dire nga am benn passé boo xamante ne rek naam mi ngi ci sa casier judiciaire jàppal ni doo mën a falu fenn fekk juróomi at yooyu jeexul mu mel ne rek baxte dafay dem ba 2027 ci lay amaat li nga xamante ne mooy malaanu kiraayam pour mën a bokkaat soit député wala candidat wala lu mu mën a doon tey loolooy dal ci tam ki nga xamante ne moom moo di Thierno Alain Sy à travers Xibaar TV HD ñu leeralal leen ko ndaxte Barthélémy Dias nag coowal Ndiaga Diouf boobee nga xamante ne rek amoon na ay ati at tey moom moo daal di jur lii lépp nga xamante ne rek am na ci condamnation boobee nga xamante ne am na ki nga xamante ne rek moom moo di le ministre de la justice Ousmane Diagne et des gardes des Sceaux ba mu toogee nag dafa lël mbëj li nga xamante ne rek moom moo di article yooyu nga xam ne dañ ko daal di évoqué mu doon loo xam ne dañ ko bind noir sur blanc teg ko selon l'article bañ na ko ba préfet bi noonu lañ ko waxee selon l'article L29 L30 ak L277 Barthélémy Dias a été condamné c'était bañ na ko boobu présent lañ ko conjugué aussi du ñu cité nekkul ne dañ fa def Barthélémy Dias waaye képp koo xamante ne dañ ko condamné ci li nga xamante ne rek moom moo di ci at yu ñu génn comme ni ma ko waxee te naam matul juróomi at mënoo jël fonction donc da ngay obligé ñu radier la nga yàq lépp loo xamante ne rek dafa jëm ci say fonction ba délai bi daal di mat contrainte par corps boobu parce que ñu bari ñu ngi doon wax naan Barthélémy Dias benn tànkam mi ngi ci biti beneen tànkam mi ngi ci kaso bi tey mën nañ ne ñaari tànk yëpp ñu ngi ci biti bi contrainte par corps boobu permettre na ko tey jii nii comme keroog honorable Mayabé Mbaye mi ngi ko doon wax moom Barthélémy Dias bu joxewul li nga xamante ne la somme de 25 millions francs CFA à la famille Feu Ndiaga Diouf dafay dellu li nga xamante ni moom moo di kaso ñàkk dellu kaso boobu permettre na ko tey mu daal di leen di jox somme boo xamante ne maa ngi koy wax sànq ab ndàmpaañ la waaye fajul góom ndaxte gaañu ci xol moom rawatina ku ñu faat ilal abat du dañ donc jox na leen somme bu toll ci 20 millions ak juróom ci li nga xamante ne rek moom moo di seeni ndàmpaañ mu nekk loo xamante ne nee nañ ak ki nga xamante ne moo di sëram di M Diaz moo ko daal di joxe ñàkkul ni ci kanam moom à 16h il fera face à la presse maa ngi leen koy wax sànq moom Barthélémy Dias lan la fas yéenee andi si table bi lan la fas yéenee wax askan wi ndax dafay tontu ki nga xamante ne mooy préfet ci ñaari lettres yi ndax dafay wax ne du démissionner ci li nga xamante ne mooy conseil municipal de la ville de Dakar plusieurs questions se posent yoo xamante ne man yàkkamti naa xam moom Barthélémy Dias lan la fas yéenee wax ndaxte gis nañ PPom bi nga xam ne def na ko moom Barthélémy Dias donc bu ñu mënee régie bu ngeen mënee may aussi PP Barthélémy Dias Facebook donc daf ko changé ndax gisoon nañ photom la si def am na ay jamono mu def si image yu sàmm sa kaddu donc